jërë ngeen jëf mbokk yi xarit yi am di jàmm yi teewlu info-rewmi.com nuyu na leen jaajëfal leen saa su nekk ci teewlu ngeen ñi teewlu tey nag dama toog ak jëmm ji di Serigne Fallou Kansu ñu ngi koy nuyu bu baax di ko sant di ko gërëm sëñ Fallou ma bàyyi la rek nga nuyoog suñu mbokk internet yi ñu doog a dugg ci waxtaan bi. aousu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim aousu billahi min desin bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim waaleykum salaam wa rahmatullah Cheikh Diop ñu ngi lay fay nuyu bu baax a baax tey nuyu waa Sénégal di nuyu mbokk bi ñu réew bu baax a baax. sëñ Fallou tey point bi ma bëgg a waxtaan ak yow am na solo trop tey sonal na nit ñi lool mucc ci tey jafe na muy wàllum rab bu ñu waxee rab rek li ci ëmb bari na ma bëggoon a xam tey rab bu duggee nit ki ci yan siiñ ak ci nu muy demee pour mu xam ni rab a ko dugg. waaw maanaam jamono ji ñu toll doon na jamono ju day waar joo xam ni bëri na ñuy jug di faj wàllum rab waaye néewaan na maanaam ñu mën a faj rab ndax rab dafa ci am ñetti façon rab yoo xam ni yu bokkul lañ. am na rab boo xam ni rabu dëkkaale la muy ñi nga xam ni seeni maam dañu doon faj ay rab dem ba bàyyi leen fi maanaam rab yi toppatoo wuñu ne leen war a toppatoo rab yi di leen yàqal. am na beneen rab boo xam ni maanaam rabu béer féng la muy rab bi nga xam ni day nekk ci mbedd mi moom da nga koy romb sol yére yoo xam ni baaxul nga neex ko moom mu dugg la di la yàqal commencé laa def loo dugg mu tas loo yaakaar mu tas ngay faral di tëdd di gént lu bëri di sëy wala ngay faral di gént te daanaka loo gént loo ko jàpp rab béer féng bi day def loolu bu dee ci côté jigéen bi ak côté góor gi ñoo yam comme ci jàpp noonu la lay def bu am na ci beneen façon rab boo xam ne rabu sën la moom ku mu dugg moom daf lay dof loo mooy léeg-léeg da ngay gis maanaam dof boo xam ni dama yàlla jégal ci kàddu gi ci ay bagage la ko yàlla di la ko rab bi di xiirtal maanaam foo ko fekk day bokk ay bagage wala foo ko fekk dafay nekk ci sën te it maanaam du ko sañ a bañ ndax rab bi mooy nekk ci yaramam di ko jëfloo waaw di ko jëfloo bu fekkee nit rab yi nga xam ni maanaam rabu dëkkaale la képp koo xamante ni jàpp na la nga dem ci sëriñ muñ la mën naa laa faj ba mu tàggoog yow muy rab yi nga xam ne say maam da ko fee bàyyi loolu mënut a nekk li nga xam waaw mooy rab yi nga xam ne say maam ñoo ko fi ba loolu mënut a nekk ndax rabu cosaan la rab boobu maanaam li nga xam ni moom lañ ci mën a def muy da ngay dem ci nit koo xam ni ku xam rab la mu xool ko wax la lan mooy ay bëgg-bëggam nga def ko ba pare mu defal la loo xam ne ay jubóole lay doon seen diggante yaa ngi ñoom ba dootuñu la yàqal te it maanaam boo leen jubóo rek dañ lay aar bu dee rab yi nga xam ne rabu béer féng la mooy bi nga xam da nga koy romb ci mbedd mu gis la nga neex ko mu dugg la boobu mën nekkoo tàggali nit ki ba mu bokk waaw ñaar rab yooyu yëpp moom dinañ ci def ay ñaan bu baax a baax waaye bu dee rab yi nga xam ni rabu sën la moom du ma ci ñaan waaw rabu sën du ma ci ñaan mooy rab yi nga xam ne bu duggee nit ki da koy dof loo maanaam mu dof foo ko fekk muy bokk ay bagage wala foo ko fekk mu ne ci seen yéeg yooyu di for ay bagage rab boobu dama ci ñaan. dafa am xeetu jigéen ñoo xam ne si buñ tolloo diggante maanaam ëmb léegi lu mel ne rab da leen di sonal lool am na ñoo xam ne si da dina am rabu fiir dem bay yàq seen ëmb yi am na jigéen ñi heure bu ñu ëmbee rek ëmb bi day yàqu di am ay problème bu ñu ëmbee di naqari deret di am ay jafe-jafe bu ñu tëddee guddi di gént ak di yuuxoo xeet yu mel noonu loolu ndax neex na. waaw maanaam nag ñaare boo gisee façon rab boobu mooy rab bi nga xam ni rabu dëkkaale la rabu dëkkaale bi nga xam ni daf laa topp ci say maam mooy def loolu te ñaare yi tax mu koy def nit ki muy da nga ko dul defal la nga xam ni moom la bëgg muy ay sarax yi muy laaj ak yooyu ak it ñàkk ak jubóoleet seen diggante mën naa tax mu lay def loolu bu dee rab seen wi nga xam ni moom nee naa la du ma ci ñaan moom dafa doon loo xam ni boo xasee ba jóg di ci ñaan da nga koy jox sa yitte yëpp nga koy jox dootoo ñaan ci leneen ndax ñaare bëri na ñu koy faj fii Sénégal waaye du ñaan ci leneen da ngay jël sa kër nekk fa wut ay nit ñoo xam dañu lay jàppale nga leen di faj ndax moom doon na loo xam ni boo ci xasee nekk moom dafa fiir mënut a ànd ak leneen te ñi ngay faj dañuy dikk ba sa kër gi nga nekk dëkk fa ak yow nga leen di jox añ di leen jox reer ñu nekk yow nga leen di faj waaw waaye nag yeneen ñaar rab yi nga xam ne moom tudd naa ko muy rabu cosaan wi ak rabu béer féng moom mënees na koo faj maanaam ba mu tàggaloog nit ki moom mënees na koo def waaw. ba tey suñu mbokk yi bu fekkee ñi nga xam ne si daf leen di téye ba du mën a am borom kër nga xam ne dañuy am lu mel ne ay faru rab xeet yooyu nga xam ne ku ñëw ñaan si leen rek doo xam lu yàq sëy ba bu fekkee am na góor ñoo xam ne ñoom it day mel ne da leen dugg ba ñoom it du mën a am soxna wala soxna suñu am tàggoog moom. waaw rab li muy def sax loolu moo ci gën a ndaw rab loolu li muy def loolu moo ci gën a ndaw waaye nag bu la yàlla dimbalee nga jëflante ko xam dara ba mu wax la nga xam ne moom la bëgg nga def ko mu defal seen diggante ak ay jubóole ba pare wutal la loo xam ne moom boo ko jëfandikoo insha allahu taala moom dootuñu la yàqal moom loolu lépp mënees naa dakk waaye bu fekkee ne mi ngi nekk ak yow ba pare defoo ci ay ñaan ba pare doonoo ko fonk saraxit noonu rek la lay jàppee noonu la lay def waaw ba keroog ngay jógee ci kaw suuf moom loo dugg mu yàq ko loo yaakaar mu tas ko noonu la lay def fekk nag yaa ngi def li nga xam ne moom la bëgg moom loolu da koy bàyyi insha allahu rabbi. ndax rab mën nga koo calmer ci ay sarax temps nga ñaanal ko rek mais génnee sarax rek rab moom mu fay. waaw loolu mën naa nekk wàllum saraxit dafa doon loo xam ni code la rek
waaw dafa doon loo xam ni code la ndax mën ngaa xëy tey ji sarab nga génneel ko saraxu 1 million te du tax mu bala mën ngaa demit ci ko xam dara mu xoolal lay sa sarax mu doon loo xam ne ñaar fukki dërëm la rek wala juróom fukk nga génn ko ngeen juboo waaw wàllum sarax moom code la te it sarax li muy def loolu moo ci gën a tuuti nit ki da nga xool biddiwam ba xam fa mu taxawee nga génneloo ko sarax maanaam mu génn ko ay mbiram yëpp commencé di dox waaw mbiram yëpp commencé di jàppandi waaw loolu sarax dana ko def bu baax a baax waaw mais nit ku bëgg a xam saraxam Sëñ Fallou moo xam ku yor rab la wala ku yorti rab bëgg a xam saraxam di ko génne sax semaine bu jot wala des fois bu tagam yaa génne saraxam pour ay mbiram ubbeeku ku mel noonu bu la wooyee ndax mën nga koo génne waaw loolu dinañ ci yëngu bu baax a baax te dafa doon loo xam ne wàllum biddiw la boo koy xoolal nit ki dafay doon loo xam ne si xaaru la gooy fanaanoo donc koy fanaanoo maanaam da nga ci gis lépp loo xam ne maanaam ay mbiram laaj na ko ak i sarax yam war a génne moom insha allahu taala boo xëyee boo ko la nga gis boo ko waxee bu ko defee ay mbiram noppeeti naa taxaw waaw te it taxawaayu saafara lay taxaw ak taxawaayu takk ndomba sarax dana taxaw boobu taxawaay ci kaw maanaam kala xoolal say mbir xam lay sa sarax waaw lay sa sarax waaw mu génn loolu ko Sëñ Fallou mu mel ne bi ñu fi mujjee seq jataay doon nga ma wax ay jaaro yoo xam ne si jaaro yu doy waar yu yéemee ndax mën nga maa diggaatal ci jaaro njariñul jaaro yi waaw jaaro yi dinañ ko liggéey bu baax a baax dinañ ko liggéey te it am na ci ñaari façon jaaro yoo xam ne dañu leen di liggéey am na ci jaaro bu ñuy wax boo xam ne xaatimul Suleymaan lay doon juróom-ñaari kër la te it tey ji bu ñu la ko bindaloon boo xoolee ñu ci bëree bëri da nga koy gis ñu koy wax te bu ñu la koy bindal maanaam ay biddiw nga ci gis ak ay étoile ak ay faag yooyu lañ ci dugal waaye jaara ba la ko wundu dëgg muy secret bu nekk ci biir am na juróom-ñaari turu yàlla yu ci nekk yoo xam ni fardu la jabaar sukkoor sawab saahir xabiru shakiyu am na ci juróom-ñaari kuy junne yu ci nekk yoo xam junne yu tuub lañ muy masab abyad burhan sama roosin may mun a ahmar am na ci juróom-ñaari turu malaayika yu ci nekk yoo xam ni maanaam ñoo joxe wàllum xéwal ak yooyu waaye li muy doonul loo xam ne nag dees na ko wax ci émission moo tax tur yooyu duñ ko tudd waaye képp koo xamante ni maanaam jëflante na ci ñun ñu liggéey la jaara boobu nga takk ko insha allahu taala dootoo tàggoog wërsëg te di nga am bayre te it maanaam say mbir dana barkeel lépp loo xam ne yëngatu nga ci rek day barkeel am na ci beneen façon jaara bu ñu liggéey boo xam ne moom turu yàlla bi ñuy wax yaay jaay mi lañ koy liggéeyee muy aji boole ji jaara bi ci wàllum connaissance lay dox boo ko takkee maanaam say mbir dafay ubbeeku tey nit ñi dañ lay jublu te ku la gis dafay bëgg jëflante ak yow waaw ci wàllum bayre lay dox moo xam bi fii nga nekk moo xam bitim réew boo xasee takk daal moom insha allahu rabbi ku la gis dina jëflante ak yow tey say mbir dina dox bu baax a baax moom ci wàllum mbooloo lay dox moom ndax jaara bu yëngu ci wàllum kaaraange am nga ko fi ndax fi ne jamono ji liñ naan ku bëreewut ñu bëre dal sa kaw yàqante bi bari na xeex beeg yooyu it am na ñoo xam mënuñoo takk ndomba waaw jaaro bi yëngatu ci wàllum kaaraange am nañ ko am na ci jaaro boo xam ne dañ koy liggéey moom ci wàllum kaaraange lay dox moom ci loxo càmmoñ bi nga koy takk moom ci loxo càmmoñ nga koy takk bu dee beneen jaaro bi nga xam ne mooy xaatimu Suleymaan ma la tuddal ak tur bi ñu ak tur yàlla beneen jaaro bi ñu liggéey ci tur yàlla bi ñuy wax yaay jaam yi moom ci loxom di joon koy takk waaye bi moom fekk yaa ngi koy takk fële insha allahu taala suñu borom dana la musal ci lépp loo xam ne luy lorangeel ak lu mën a doon waaw tey it moom it dafay taxawee taxawaayu saafara maanaam comme saafara yi ngay sangoo wala nomba goo xam ni kaaraange la jaaro bi day dox ci loolu mooy bi ngay takk fii moom day dox ci loolu jaaro yi ndax lan moo koy toj ak yooyu ndax day am xeetu gàllaaj yoo xam nit da ciy def kiyam ba pare génn fii rek jaaro bi yàqu te du ko xam wala ndomba gi toj te du ko xam waaw jaaro yi ma ci liggéey nag moom lenn dong koy toj muy maanaam jàppoo am néew di ko dugal ci bàmmeel loolu dong moo koy toj leneen loolu mënu koo toj waaw loolu moo koy toj waaw maanaam nga takk ko tey jii ñu doon la ñu yor nit ci bàmmeel nga jàpp ni donc boo ko defee day toj moom waaye leneen lu dul loolu moom du ko toj insha allah rabbi loolu am na solo Sëñ Fallou bëgg naa nag tey nga waxtaanal ma ci wàllum nopp noob daal ni ñu ko yittewoo bari na bu ñu waxee noob nag xel yu bari day dem ci diggante góor ak jigéen rek wala mais yooyu ci koo xam ne si tëkku ko mais noob sa soxna sax da nga koy noob ndax yenn saa yi nga gis ku nekk ak soxnaam ñu am ay problème yu baree bari dëkk ci xuloo ci xeex di tàppasante soxna si di fay ak ñëw yooyu yëpp ci wàllum noob da ciy dox pour nga jug ci am na koo xam si des fois day yor ay soxna yu bari ñeenti soxna wala ñetti soxna ñu ne ci kër gi problème yu bari yooyu yëpp da ciy yëngu ak ki nga xam ne si digganteem ak patron yooyu yëpp wàllum noob la waaw wàllum noob bi dinañ ci liggéey bu baax a baax te it boo gisee sunu maam yi da daan gis maanaam suñu dépense dañu ko tax a demee noonu te kër gi ñu yor du ko tax a demee noonu te it ñeenti soxna lañ yor xale yeeg lépp na ci biir te dara du yëngu waaw ñëpp dañuy nekk jàmm yéenante loolu foo ko gis rek xamal ni mbirum baatin daf caa laal waaw mbirum baatin daf caa laal moo tax it jamono ji da ngay gis ni léegi kër yi ni mu mel daanuñu bàyyi seen kër ci neen te léegi da ngay gis ñu am benn soxna ba ñaar ba ñett ba ñeent dañuy mujj wutal leen ko ci nekk ne sa kër duñu leen ñimee boole ci benn kër gi waaye dama ci liggéey façon liggéey ñu bokkul bu fekkee ne ci wàllum noob la moo xam ni da nga bëgg sa waa kër juboo wala da nga bëgg maanaam am soxna soo xam da ngay bëgganteeg moom bëgg yàlla nootal loo ko bu baax a baax dinaa ci liggéey loo xam ne ab kànnaar lay doon ab xomb lay doon
xom boo xam ne moom boo ko ubbee wax ci li nga bëgg lépp bu fekkoon ni kër gi téeméeri nit lañ ku ci nekk ne nga tudd turam wax la nga bëgg ci moom tëj ko jeex na loo leen ni wax la ñuy wax loo leen bàyyi loo la ñuy bàyyi waaw moom it dama koy liggéey am na ci yeneen façon noob yeneen façon noob yoo xam ni dañ koy liggéey lu jëmul ci wàllum kànnaar waaw yu jëmul ci wàllum kànnaar waaye moom téeméer kër gi nu mu mën a toll ak nu mu mën a doon incha allahu taala ma la joxee kànnaar bi wax la ni ma la koy waxee nga def ko jeex na bu fekkee ni da ngaa doon ku nekk bitim réew maanaam gisante faa koo xam ni ab tubaab la ngeen bëggante nga bëgg yàlla nootal la ko ba loo ko wax mu def wala ngay liggéey ci usine kum ci mën a doon rek incha allahu rabbi bu ñu ci jëflantee moom lépp loo ci bëgg ne di nga ko am te yàlla dina la ko nootal bu baax a baax. même bu fekkee ku ci nga xam ne si day liggéey ci barab moo xam ku nekk Europe la wala yooyu ñu wàññi ko ñu dàq ko kooku tey mën ngaa boo jëflanteeg moom mën nga koo delloo si yóbbuwaat fi mu nekk. kooku mën nañ koo delloo ci lu yomb maanaam foo mën a liggéey moo xam Europe ak fu mu ci mën a doon nga defa liggéey yàlla dogal ñu wàññi la incha allahu taala baatin li man loolu moo ci gën a tuuti mënees na laa delloowaat mënees na laa delloo bu baax a baax te du doon loo xam ne lu jafe lay doon waaw du ko doon tey incha allahu rabbi di nga delluwaat baax a baax. sëñ Fall bu dee nit ku tëj nag nga xam ne yaramam daal dafa bari ay yàqu-yàqu tëju mënut a am dara di liggéey ba sonte mën a am xaalis sa xeet yooyu yan càngat ak yan ñaan nga ko mën a defal pour ubbi ko. waaw maanaam wàllum tëjoot bëri na lu koy def lu ci mel ni maanaam na ma yàlla jégal ci kàddu gi mooy yàlla lu bëri daf koy def waaw catit la ñuy wax liggéey waaye cat moo gën a bon liggéey cat dana jàpp doomu aadama ba maanaam ba wërsëgam ak lépp tëju tey léeg-léeg di nga gis doomu aadama boo xam ni na ma yàlla jégal ci wax ji maanaam du neex nit ñi te doo xam yow lan la def day wax rek nga di mën di diw neexuma te defu la waxu la saa yooyu foo ko fekk fu ne xamal ni cat du bëri daf na ko def kon cat yu bëri dina tax nit ñi nga soof nit ñi maanaam cat yu bëri dina tax nga soof nit ñi cat li muy def loolu moo ci gën a bon te cat moo gën a bon liggéey waaye lépp loo xam ne maanaam doomu aadama yi woo nañu ci ñu jëflante ci ak moom xool ko ba xam lan moo ko tee insha allahu rabbi moom dana ko bàyyi ci kàttanu yàlla borom bi. mais cat loolu ndax am nga luy mucc ci cat donte cat nag naqari naa mucc lool mais loo xam ne si nga aaru ci ba daanaka du la mën a yàqal daal. waaw maanaam it lasaraar mooy doxee noo xam ne sama gëm-gëm bopp moom muy ku mën a dindi rek war ngaa mën a wut loo xam ne luy aar la moom maanaam boo xasee ba mën a dindi loo xam ne cat la ju ne ci nit ki war nga kaa mën a defal loo xam ne luy aar la te bu la jàppee boo dikkee mën nañu koo dindi ba mu set defalaat loo xam ne insha allahu rabbi moom noppee ci naa dugg ci kàttanu yàlla borom bi waaw fekk mi nga yow daal moom dootu la dugg xaw ma na nga dindi ko. macha allah sëñ Fallou fi may jeexale rek muy ci wàllum seet ndax ku wax ñaan di nga wax seet kenn mënut a ñaanal nit ki te seetaloo ko yaakaar naa donte sax am na nit ñoo xam ne si duñ bëgg seet dañ naan la rek ñaanal ma direct wala dama am aajo ji bëgg nga ñaanal ma ci mais sëriñ bi ci wàllum baatil da nga ko seetal ba xam yoon wi nga koy jaar yàlla. waaw seet dinañ ci def ñaari façon seet yoo xam ne yu bokk la am na ci seet boo xam ne seetu listixaar lay doon muy dañuy jël sa tur ak sa turu waajur wu jigéen fanaanoo ko loolu listixaar la loolu bu ñu ko defee maanaam say mbir insha allahu taala lépp suñu borom dinañu ko woon am na ci beneen seet bu ñuy def boo xam ne seetu ramli la maanaam si dañ koy tomb ci suuf si moom it bu ñu ko defee insha allahu taala lépp lu ñu ci wax dara du ko jënd ci kàttanu yàlla borom bi ñaar yooyu yëpp danañ ci jëflanteeg ay nit waaw. ndax ñi ne nga xam ne si dañoo sori maanaam seet en distance ci téléphone ak xeer yooyu ndax da nga ciy seet. waaw loolu mën naa nekk waaw dinañ ci seet bu baax a baax waaw seet en distance mu ci téléphone ak nga toog ci kër gi rek ñoo yem moom la ngay wax daal boo xasee wax ba yéene ci la nga yéene moom ku mën a doon ak fu mën a ne yàlla dina la wan ay mbiram ci kàttanu yàlla borom bi. léegi bu fekkee ki nga xam ne si day dugg ci néegub sëyam bëgg takk soxna wala di bëgg a sëyi wala jënd oto wala jënd kër wala ubbi place xeet yoo xam nga loolu dafa laaj seet ku baax a baax a baax parce que souvent bari na ñu ci am problème mais sëriñ bi moo leen teg problème ndax da nga koy seetlu ñooy la baax na te fekk gënut ci yow nga sañ ci place bi daanu nga jënd oto bi di dëkk ci paan xeet yooyu bu ngeen boo seetloo waatee kenn mu ne seeni raw xaana dëppoo est-ce que jarut bu bàyyi xel loolu. waaw loolu jar naa bàyyi xel bu baax te it doomu aadama lépp lu mu xam ne war na cee dugg moo xam wàllum tukki laak wàllum soxnaak wàllum ngay ubbi magasin lépp lu mu ci war a doon rek war nga kaa mën a xool ba xam ci yow fan ngay féete loolu it lu maanaam lu jaadu la loo xam nit ki war na koo def moo gën a dugg ba ca biir gis ni maanaam yaa ngi ci ay problème nga di ko doog a xool te day fekk ba yey mbuus waaye lépp lu mu ci doon it boo ñu ko waxee insha allahu rabbi lu ñu la ca wax dara du ko dindi ci kàttanu yàlla borom bi moo xam danga sanc place wala nga bëgg soxna moo xam watalaak lu mën a doon lu ñu la ci wax dara du ko dindi ci kàttanu yàlla borom bi insha allahu rabbi bu fekkee fi may tëjee rek xam naa sax faaw ma laal ci ak yow ndax mënumaa toog ak yow ba jug te laalu ma ci mooy suñu mbokk yi nekk bitim réew bëgg ay këyit ak xeet yooyu. wàllum kayit dinañ ci ñaan bu baax a baax moo xam da ngaa nekk bitim réew dafa ay at mënu ami kayit wala saa boo dugalee ay kayit ñu génn ko te doo xam li ko waral buñ ci déggantee mënees na la cee ñaanal ba la nga xam ne bëgg nga ko ci kàttanu yàlla borom di nga ko am te du doon loo xam ne lu yàgg la du doon lu yàgg tey di nga ko am wàllum kayit ci dees na ci ñaanal nit ci wàllum sarax maanaam xoolal la wax la lay sa sarax rek nga génn ko nga jot ci say kayit ci bu yomb say mbirit commencé di fa dox bu baax a baax des na ko def ci wàllum sarax waaw tey it am na ci yeneen nombre yoo xam ne dinañ ko liggéey waaw muy nombre goo xam ne fukki gaaw la ak ñaar
waaw bu dee ñi nga xam ne maanaam dañoo nekk wàllum ci bitim réew di yëngatu ci wàllum ni ma ko mën a waxee business daal moo xam ci loo mën a yëngatoog lu mën a doon da nga ciy bañ a am problème wala waaw nga bëgg a dugg ci mbir di ragal ni boo ci duggee mën nga càkkale wala mënees na laa téeg loolu moom insha allahu rabbi bu ñu la ko liggéeyalee domb ak deru bëy benn melo lañ ko awee boo ko xasee takk jeex na amatul loo xam ne di nga ci dugg maanaam làmmiñ di ca jëm wala ñu lay tëj wala dara te it boo ko takkee maanaam di nga am fit daf lay may fit du am dara loo xam ne maanaam yaa ngi ciy dugg di ci tiit ak yooyu te loo dugg di nga ca génn insha allahu rabbi te moo yor sa kaaraange te du doonu nomba goo xam ne guy tëjalee daf lay ubbi ba pare du dox sa diggante gi lépp lu lay yor te it da ngay nun nit ñi képp koo jëflante la ku mën a doon loo ko wax dina ko def insha allahu rabbi boobu am na solo sëñ Fallou waxtu wi nag moo ñu dab bëggoon naa gën a yaatal rek waaye dama lay bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu bokkente waaw allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri miqdar azim yàlla na yàlla def jàmm bu baax a baax ci Sénégal ak fépp ci kaw suuf ci kàttanu yàlla suñu borom wax na jërëjëf